KSD TV. chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf. barke borom Tuuba yow di wut ngërëmal buur yàlla ndax gisuloo Isa gini moom kan la apa jam yow mi yow buur yàlla no bëggee Seex Bamba jàmbaar ji tax ñu nekkal ñaari si Ousmane Diallo xool ma fi ñeñal la sama jël waa bi moo ni woon yàlla di baxaar tawhiid ju jar wax dëggantaan Bamba rek a ko am ngir mu ko def weddiwul te woon na jëm nañ ko ay rab gas nañ suul ko door ko fetal tiifal ko ay fani fan teewul di sakkat tubaab yi jël ko dem ak moom jëm Gabon ni c'est bon buy egg faatoo fa ànd ak noon ba Makkaar Sëñ Bamba jël di kañ borom bokku ñaari Baay Faal tiitul Baay Faal suñu tuwaay borom Tuuba ragalum te mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon bana ñepp fab mooy si doomu borom Tuuba ragal te mën naa tax ba nit ñàkk lam amoon bana ñepp fab mata gëm yow Bamba yaa mata am waaju la am na ngeen gi ndam ci lasaraan bismillahir rahmanir rahim amul morom jërëjëf borom Tuuba dama bu yàgg fii si Kër Saalum Diané waaw jàng suñu Xaadim yi yi dafa chaque année waaw ko mooy Mour ak sa kii mooy ko war a jàng yi waaw moo nekk noonu Bamba ba nit ñàkk lam amoon bana ñëpp tey fa fooy ci buumu borom Tuuba Bamba maa ngi ci kawam bu yàgg parce que jaar sama kanam yaa ngi ci biir ñu jël ma ah
ñëw leen par benn benn. Rafal Cheikh Ibra Fall bi moo seere café gi. gaa yi commentaire man sant naa la nii dama ñëw xanaa booba yaa fenkul nañuy ber borom Tuuba amoo kem amoo maas tey ku muus nag te bëgg a raw kemam yépp nay wéetal di kennal borom Tuuba amul ku ñu sag may tey yemoo naa gosam cundum doob xut bu dub yonnen danga wéet Sëriñ Tuuba amul ku ñu sag may tey yemoo naa gosam cundum doob xut bu dub yonnen danga wéet Sëriñ Tuuba jërëjëf Sëñ Bamba woote ak yonnen danga wax ni sam mbindey taxaw wecci ay yonnen ku lay mooy du dem Tuuba li lee tax ba seytaane taxaw tem mu ci pexeem di sikkal sa ay taalib di bañ ñépp dem Tuuba moroomum Sëriñ Tuuba ku koy sàkk nak xamul nde yàlla tappek dundam ci dunduk borom Tuuba rëyuk may waroon naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom li la café gi wala sos may de war naa tax ñu wax nag ci kaw li kaw jërëjëf borom Tuuba jërëjëf borom Tuuba waroon naa waral nag tey ñu fopp ruu yi jox ko ko diggantal sunuy kër baay ak i ndey di dem Tuuba Muhammad rasulillahi xam naa ni bég na tey nde daa sopp kuy way lool ak ay kañ borom Tuuba Muhammad rasulillahi xam naa ni bég na tey nde daa sopp kuy way lool ak ay kañ borom Tuuba bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba dogon Bamba lay laaj lu réew mi di jar ok waaw waaw loolu laa bëggoon wax mën naa ñëpp waaw di wax ni rek alhamdulilah rabbil alamin ñu taa ci barke sëñ bi tax ñu koy def nag ko déwéni déwén yaa rabbi amiin yaa rabbi yan nañ ko xëy déwéni déwén amiin amiin at mu jot rek yan nañ ko gën a mën yaa rabbi amiin yaa rabbi amiin barke borom Tuuba amiin yaa rabbi jàppandal lépp amiin amiin jaar Muhammad amiin yaa rabbi ñu koy defal yan nañ toog ba jëriñoo ko yaa amiin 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 ñëpp ñu fekk amiin yaa rabbi kontaan nañ ci bis bu baax a baax amiin yaa rabbi amiin sonné ci sëñ Bamba yàlla ko yàlla fay sëñ Tuuba fay ko ko tanor say musé ci jàmm waaw ku sëgg ni moom kan la ata jàmm waaw ndax moo di suñu sët bu njëkk. kontaan nañ ci jabaram. kontaan nañ ci tuugandoor yi. waaw tuugandoor yi moom ñu ko ci kontaan. lii nag ñun maam ña ñu ngay beñe. demul rek da dem na. amiin yaa rabbal amiin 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 KSD TV. chaîne bu leen di wéttali ci waxtaanu mag ñi ak seen mbind ak bépp actualité ci réew mi yow mi abonné gul aboneel gaaw ba saali cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bàyyi ko jaa ngeen jëf.